C'est mon frère. Ça fait longtemps là. Ouais. Ça va, ma vie, yaa ngi téye baat bi quoi. li naan péripétie mënut a ñàkk si dundu doomu aadama. parce que surtout boo nee jullit am ngërëmal waajur say waajur gërëm la say rak gërëm la ña nga bokkal gërëm la ba say mbokk boo amul tolof rek war nga tiit sa bopp war nga tiit parce que nit yàlla dëgg ku yàlla bëgg faw mu teg la ay ab natt mënut a ñàkk su yàlla bëggee faw mu am natt boobu def ko ngir bañ la mais dafay def ngir xool di natt sa diggante ak moom est-ce que ngëmeel gaa ngi si est-ce que kóolute gaa ngi si est-ce que confiance gaa ngi si ñu ne jàmm rek lañu mënuñu lu dul nangu lu suñu borom bi teg mais nañ ñaan yàlla doon li gën si ñun ñu jóge fa mu law doon ab bànneex te yàlla dina ko defal yàlla na yàlla sàmmal boppam yàlla ubbi la xéwal ubbi la wërsëg musal la te muccal la ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Mon frère et ami de longue date, vraiment, Mamadou Lamine Massaly. Kontaan naa lool ci gise bi tey kontaan ci teewe bi et puis kontaan ci suñu kóllëre ak li nga xam ne ni moo ñu boole ndax kóllëre bu yàgg la du tey nga xam ko it di ko wane foo toll voilà am naa mbégte lool. Kon bonne réussite. Merci. Yàlla defal la jàmm ma chère. Merci. Merci. Le plaisir est partagé. Et à très bientôt. Allez. Donc on se donne rendez-vous le 13 Inch'Allah, le 13 mai au musée des civilisations africaines. Inch'Allah. Allez.